alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala. mbokki jullit yi, am na kàddu gu rafet gu yiwe gu bàyyi ko ci benn saxaabi bu màgg muy abdullah ibnu abbas. daa wax ne saaxibul maarufi la yaqa, ki nga xam ne daa dëkk ci def njekk kooku du laal suuf, kooku du nërmeelu. suñu nattale woon ne am na pakastal su ko laal sax dana am fu mu destandiku ba du àgg suuf. mbokk yi, dund gii nu nekk suñu boroom day nattoo nit muy nekk ci jàmm di nekk ci aw yiw, waaye léegi-léegi itam mu nekk ci loo xam ne du neex ba kanam aw ay lay mën a tudd. dund gi nu nekk léeg-léeg nit day dund ci ay xat-xat, waaye léeg-léeg nit dund ci ay yomb-yomb, waaye ànd ak loolu lépp ci nga xam ne moom defkatub lu baax la, kooku moom du laal suuf. lu metti metti, lu jamono xat-xat, sunu boroom dana ko wutal ab génnuwaay, dana ko tàggatal ay loxo yoo xam ne day ñëw jox ko loxo mu mën a wéyal ab doxam. buñ delloo ci taarix dañuy gis luy firndeel loolu lu bari. sunu yaay Xadija radiyallahu anha bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ca xuntima muy xaaru xiraa indaale am tiit, ba mu ñëwee kàddu goom njëkk a wax booy man de tiit naa ci saa bopp. soxna Xadija ne ko maa ngi waat ci yàlla ne yàlla du la gàcceel. fan la sukkandiku ba tax mu di ko wax loolu? dane ko damaa gis ne da ngay jokk ak meen, damaa gis ne sa wax dañ caa dëggu, damaa gis ne da ngay yanu li wolof naan aw gàngal, koo xam ne ku soof nit ñi la, koo xam ne nit ñi mënuñu koo xajoo, damay gis nga di ko xajoo yow. dama lay gis koo xam ne danga daa ñàkk nga di ko taxaw ba mu am. ma gis la ngay berndeel gan, ma gis la ngay dimbale doomi aadama yi. ci lii rek laa sukkandiku ko xam ne suñu boroom ku mel nii du ko gàcceel. loolu mu wax dëgg la. sunu boroom yàlla saa yoo xamee ne jaam bi daa bokk ci ay meloom mooy rafetal jëme ci jaami yàlla yi, sunu boroom du ko seetaan. saa yu bëggee am jafe-jafe yàlla day taxaw dimbale ko. yonent yàlla yuusuf mi ngi nii dugg ci biir nungu siin muy ab kaso. am na ñaar ñu fa duggandool, ñooña doon sàkku mu leeral leen ak gént gu ñu gént, waaye bokk na ca lañ ko wax mooy inna naraka min al muhsinin. nun day dëgg-dëgg dañ laa gis nga bokk ci ñiy def lu rafet. boroom xam-xami tafsir yi nee ñu booba yuusuf bi mu duggee ci kaso bi itam kum gis nga néew doole mu may la loxo, kum gis nga soxla loo lekk mbaa loo naan mu ñëw taxawu la, donte mi ngi ci biir kaso bi. ndax yàlla moo bindee yennati doomi aadama bind bu rafet boo xam ne mënuñoo gis kuy dund ay jafe-jafe, mënuñoo gis kuy dund njàqare, seen xol du leen ko may. buñ gisee koo xam ne ku ñu war a yëkkati la ndax dafa daanu, ñoom ñooy gaaw dem yëkkati ko. buñ gisee ku ñu war a fajal ay aajo, ñooy gaaw fajal ko ay aajo. sayyiduna abu bakrin radiyallahu anhu bi lislaam tàmbalee yaatu ba waa Quraysh di lor mbooleem koo xam ne yaa ngi dëkkoon Makka, bokk na ca lañ ko lore mooy dañ koo génne dëkk ba. ba muy génn dajeeg ku ñuy wax ibnu Dughna, mu laaj ko foo jëm, mu ne ko sa gaañi de dañ maa génne, dañ maa xatal. mu ne ko wallaahi doo génn, ndax dëkk bii kenn ku la fi ëpp lu baax lu muy def amu fi. def njëkk rek mooy sa mbir, dimbale koo xam daa néew doole mooy sa mbir. kon dellul, boo ñëwee ma dugal la ci sama jiwaar. xam nga arab yi dañoo fonkoon li ñuy wax jiwaar, mooy ne diw maa ko fat, diw fat naa ko. soo ne diw fat naa ko, ñoom ñëpp dañuy wormaal kàddu googu ba kenn du ko lor. Ibrahima ngi nii ci alxuraan
aw gan ñëw ci moom gan ña xamu leen waaye laataa muy lijjanti ba xam diw la ak diw dugg na ci aw wanagam ba génne ab gàtt boo xam ne aw sëll wu duuf la rey ko togg ko teg ko ci seen kanam ne leen alaa taakuluun xanaa du ngeen lekk te moo ne ñii muy waxal day ci ay kàddoom da nga ci dégg na xamu leen ndax qawmun munkaruuna la leen wax yéen de xawma leen daa mel ne aw gën ngeen de waaye xawma leen xam naa da ngeen di ay doxandéem waaye ànd ak loolu lépp dugg na ci aw wanagam génne ab gàtt rey ko fees ko togg ko indi leen ko teg ko seen kanam di leen soññ na leen alaa taakuluuna xanaa du ngeen lekk bi mu gisee ne ñoom seeni loxo duggut ci ñam wi loolu xaw koo jaaxal ñooña daal koy ubbi ne ko nun ay malaaka lañ falammaa raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifa qaalu laa taxaf loolu li muy tekki mooy ak mbaax gu nekkoon ci moom boo xam ne àggoon na ci kum xam ak kum xamul lépp da lay berndeel Muusa alayhi salaatu wasalaam dugg na ci ab dëkk muy Madiyana fekk fa ñaari jigéen ñaari soxna ñu beru mu ñëw ba ci ñoom ne leen lum doon maa xatubukuma nu ne ko nun day sunu baay day mag lii nu def sax du cosaan ci sunu mbir ndax jigéen du génn waaye nag koo xam ne sa baay day mag amul ay doom yu góor yow yaay xalsata toggoo ab coona loolu moo tax ñu ñëw ci teen bii di wut am ndox waaye nag gannaaw teen bi nga xam ne li ko wër lépp aw góor lañ duñ mën a jaxasoo góor ñi faw nu bàyyi ba ñi ñëw di root si dem ñu soog a wut ndox Muusa daal di ne leen baax na ñëw ci teen bi wëggal leen may leen am ndox ba mu noppee laaju leen yéen a ñan fu ngeen dëkk kuy seen baay bu ngeen demee ci seen baay nee leen ko am na doxandéem bu dugg ci dëkk bi waxut lool de daa dem féeteeg yàlla ne rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun yàlla mboolem ni ngay wàcce ci lu baax day aajowoo naa ci soxla naa ci lu baax loolu mu def dugg na Madiyana indaale ak ragal dugg na Madiyana indaale ak tumuranke dugg na Madiyana amul liggéey dugg na Madiyana amul soxna waaye lu baax loolu mu def te yàlla rekk tax laataa jant bay so am na liggéey buñ ko jox amee na ca soxna am na ko ko fat ne ko laa taxaf najawta min al qawmi zalimin loolu mooy li Ibnu Abbas wax ne koo xam ne daa dëkke def njekk du laal suuf koo xam ne daa dëkk ci def lu baax suñ boroom du ko seetaan muy daal suuf Isa ci ak dundam bu doon suñ jamono ji da nga naan fa mu nekk de fu xat lay doon ndax koo xam ne ngaa judduwaale silmaxa walla nga nekk ab luu walla sax nga faatu dañ koy jag-jagatee indil ko mu raay ko mu daal di wér bu dee ku silmaxa su ko raayee mu wér bu dee koo xam ne daa siti bu ko raayee mu wér bu dee koo xam ne daa judduwaale silmaxa bu ko laalee mu wér bu dee ku faatu sax nga xam ne docteur yi foofu lañ mën a yam su ko raayee mu wér lépp mu koy def bi idnillah laaju ci benn dërëm muy rafetal jëme ci jaami yàlla yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam loola moom da caa feeñ lool yëmut ci rafetal jëme ci nit ñi waaye daa àggoon ci rafetal jëme ci mala yi alayhi salaatu wa salaam rafetal na ba rafetal jëme ci koo xam ne bokkul ak moom diine amoon na xale bu góor boo xam ne ab yahud la woon daan ko taxaw ci kër gi ci ay liggéey loolu di wane ne dagan na nga jël surga boo xam ne du ab julit nga dëkk ak moom mu am yum lay defal yoo xam ne mënu koo ñàkk keroog ba mu tawatee ci mbaaxu alayhi salaatu wasalaam da koo seet si biir këram ba mu ñëwee lam ko njëkk a yéene te muy rafetal gi gën a rëy mooy mu wax baatub laa ilaha illallah balaa faatu bi mu ne ko waxal laa ilaha illallah mu siggi xool baayam ne ko ati abal qasim lim la sant def ko mu ne laa ilaha illallah daal di faatu yent yàlla Muhammad daal di génne alhamdulillah maa ngi sant yàlla mi nga xam ne musal na jëmm ji ci sawara te jaare ko ci man rafetal gi gën a baax mooy rafetal jëme ci doomi aadama jàngal ko lu baax bam nekk ca jàngal ko lu baax bam sax ca yent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci siira dugg na ci ab tool fekk fa ak gëléem nga simboo ay ronkooñam yent yàlla Muhammad xam ne gëléem gi daa am lu muy jàmbat mu ñëw ba tolloo ak moom lu mu doon
giléem nga wax ci ay kàddu xamal ko ne ko saa boroom bi ma moom daf may teg ay coono yoo xam ne attunu ma ko te du ma jox lu ma lekk joxuma lu ma naan alayhi salaatu salaam woolu ki nga xam ne moom giléem gi ba mu ñëwee mu ne ko rafetalal sa giléem gi mi ngi may jàmbat sa mbir kon weesu na di rafetal jëme ci jaami yàlla yi waaye mi ngi rafetal jëme ci mala yi alayhi salaatu wasalaam nee na nit dugg na sawara ci muus mum yeewoon këram bayu ko mu for yi ne ay moroomam te taxawu ko jox ko lum lekk jox ko lum naan ba muus ma génn àddina ca la ko yàlla dugal sawara lan moo tax ki dëkk ci def njekk du nërmeelu lan moo tax ki dëkk ci def njekk du laal suuf ndaxte def njekk daa bokk ci melokaani ragal yàlla yi te yàlla subhanahu wa taala nee na koo xam ne danga maa ragal danaa la wutal bunt ci lépp loo xam ne danga caa dugg muy ay xat-xat wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib xadira ngi nii ànd ak Muusa ñu dugg ci ab dëkk ñoom ñaar sàkk waa dëkk ba berndeel leen fa abaw ay yudayifuhuma ñu bécc ngeen leen joxuñu leen luñ lekk ci biir dëkk bi laata xadir di génn gis na ab miir boo xam ne daa jooy bëgg a daanu mu taxaw joyantiwaat ko fa aqaamahu Muusa ne ko moo ne day bu la sooboon nga laaj ci ak pay law shiita la taxata alay ajra waaye séentuwu ci ak pay day def lu baax rek ndax am na lu ko yàlla xamal ci miir boobu ne bu daanoo am na ay jirim yoo xam ne ñàkk seen alal mbokki jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàmmal yàlla yàlla sàmm la jamono bi nga xam ne yaa ngi rafetal jëme ci jaami yàlla yi xamal ne sa borom yàlla ngay jëflanteel ki nga xam ne mi ngi rafetal jëme ci jaami yàlla yi kooku mi ngi wut ab ñag bu ko wër boo xam ne saa yu ay xat-xat amee rek xat-xat yooyee duñu am fuñ jaar ba mën a dugg ci biir ñag bi ndax yàlla ñag na ko ba àggal def lu baax def njekk jëme ci jaami yàlla yi bor la booy leble dañ la koy fayaat alayhi salaatu wasalaam nee na ku fekk ku gëm yàlla nekk ci ay xat-xat nga génne ko ca yàlla dana la génne ci ay xat-xat yowmal qiyam sunu boroom ci xadiisul qudsi nee na ñi yërëmee man yàlla mi ëpp ñëpp yërmaane danaa leen yërëm yéen ci yàlla Muhammad nee na yërëm leen ñi ci kaw suuf yàlla man leen a yërëm ki dëkke def lu njekk def njekk kooku deewin wu ñaaw sax sunu boroom yàlla da ko ciy musal te mooy deewin woo xam ne du ànd ak ngëm yàlla waaye nag def lu baax loolu may waxtaane te di ko fàttali te ñi ma koy fàttali doon ñi gën a yey ci ñu koy fàttali te mooy ay jullit am na ay teggin yi ba ci jiitu mooy nga def ko ngir yàlla rek bañ caa séentu ak pay innama nut'imukum li wajhillah ñam wii dañ leen ko jox ngir jëm yàlla soxlawuñ ci yéen ngeen nuy fay soxlawuñ ci yéen ngeen nuy sant laa nuridu minkum jazaa wala shukura kon sooy def njekk na nga ko def ngir jëmi sa borom yàlla subhanahu wa taala bul ci séentu doomi aadama yi ñu la cay jox ay kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la ndax da nga koy def ngir yàlla te yàlla am na ak pay bokk na ca mooy boo ko mënee làq nga làq ko am na yenn njekk yoo xam ne bañ koo fesal mooy li gën ndax da ngay suturaal ki nga xam ne moom nga koy jox waaye fi jamono toll nga xam ne léeg-léeg soo bëggee jox nit dara indi ay caméra ñu jël ko ñu wane ko ci àddina bi mën naa am ay doomam dem ba wala ay sëtam dem ba ca kanam ñu gis ko ci internet bi xam ne seen baaykat wala seen maamkat ku ñàkkoon la loola itam xaw naa doy waar tuuti léegi-léegi nag mën naa am xëy na ñay joxe lañ bëgg a firndeel na li ngeen jox àgg na waaye ñoo ñay joxe itam bu dee yàllaa tax ñuy joxe te ña ñuy jox wóolu nañ leen yaakaar naa war nañoo góorgóorlu ba alxuraan lim ne wa in tuxfuuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa xayru lakum su ngeen ko mënee làq jox ko ñi ko aajowoo loolu mooy li gën ci yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla daa bëgg ñi ragal yàlla te doon ñu làqu nga xam ne daanaka mën nga leen dama ñu xam inna laa yuhibbul abraara al atqa yonent yàlla Muhammad doon na boole ci ñi yàllay keral ëllëg arash waa joo xam ne li muy joxe ci loxom di jooram loxom càmmoñam du ko xam bokk na ci teggin yi mooy nga jox ko ku ko yeyoo donte ka ko yeyoo du nit sax donte day malaw mar wala muy malaw xiif na nga ko taxaw ba mu am lu mu lekk mbaa am lu mu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit saa bu jëmbatee dara mala ñëw lekk ca wala njanaaw lekk ca yàlla da ko cay bindal tiyaaba beneen bi mooy nga xam ne yàlla ngay jëflanteel jëflantewoog doomu aadama
boo ne jëyi sarax bi rek yàlla da koy téye huwa alladi alam yaalamu anna allah wa yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaxudu sadaqat yonte yàlla Muhammad nee na nit dana jël ab tàndarma di ko jox miskin ndeke ci loxol yàlla la ko teg yàlla di ko ko yaralal fa yurabbiha lahu di màggal tàndarma ba ëllëg yawmal qiyaama bu ñëwee day fekk mu toll ni jabal Uhud kon bi ngay jox waa ji jàppal ne yàlla ngay jëflanteel moo tax bul xool lu ñaaw wala ngay xool loo xam ne daa jëkkut ci sab der nga di ko jox ab jaam wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna walastum bi aaxizihi ñëw na ci xadis yàlla ne yow doomu aadama man day tawat naa te seet si woo ma jaam bi ne ko yàlla nooy tawate ak nan laa lay seet seet te yaay borom bi ne fi mu ne ko xanaa xamu woon ne jaam sàngam tawatoo na te demoo seeti ko soo ko seeti woon rek ma fa fekk man yàlla doomu aadama man de soxla woon naa aw ñam te joxoo ma aw ñam jaam bi ne ko yàlla nan lañ la joxe aw ñam te yow yaay joxe ñam mu ne ko xanaa xamu woon ne jaam sàngam soxla woon na aw ñam te demoo fa jox ko aw ñam xanaa xamu ne soo fa demoon man nga fa fekk man yàlla yàlla nee na yow doomu aadama man de mar naa te joxoo ma lu ma naan doomu aadama ne yàlla nooy mën a mare yow yàlla te lu waay naan yaa ko jox mu ne ko jaam sàngam di saab jaam maroon na te joxoo ko lum naan te soo ko joxoon lum naan danga ma fa fekk man yàlla xadis boobu imaam Muslim génne na ko beneen bi itam mooy li nga joxe lum tuuti tuuti jàppal ne lu mën a rëy fa yàlla la li nga def ci njekk lum tuuti tuuti lu mën a rëy fa yàlla la mën nga cee am àjjana jenn waaye dox na ba yàgg mu gis ab xaj bu yelkat mu xam ne daa mar mu dugg ci teen bi jël aw botom def ca ndox ŋànk ko di ñàpp ba génne jox ko mu naan yàlla santal ko jëfam jooje ca la duggi àjjana alayhi salaatu salaam nee na nit doon na dox ci mbedd mi gis ab bànqaas bu mën a lor ay nit mu toppale ko yàlla jox ko ci àjjana Aïcha radiyallahu anha daa am bis mu nett li yonent yàlla Muhammad lu raglu lu ñeewante lu yërëmtalu ne ko miskin daa dugg ci kër gi ànd ak ñaari doom jigéen ju doon yalwaan daa dugg ci sama kër muy sa kër yow Muhammad alayhi salaatu salaam ànd ak ñaari xale yu ndaw nee na bim laajee lum def ci biiram ñetti tàndarma moo fi nekkoon ma génne ko jox ko ñetti tàndarma ndeysaan ci yërmaane ji nekk ci yaay ji mu jël benn tàndarma jox benn doom bi jël beneen tàndarma jox benn doom ji ñoom ñaar seenu xiif tax ñu daal di lump fa saasa seen tàndarma yi mu leen joxoon yaay ji yëkkati bosam bëgg koo lekk ñu ne ko kaw di ko xool mu ñeewante leen daal di jëlaat tàndarma xaaj ko ñaari xaaj jox leen ko suñu yaay Aïcha radiyallahu anha bi yonent yàlla ma xam ñëwee mu di ko nettali dane ko inna allaha qad awjaba laha aljanna biha kooku de yàlla dana ko fay àjjana ci tàndarma boobu mu xaaj jox ko ñaari doomam yooyu ngir yërmande xolub yërmande bu nekkee ci doomu aadama dana am loo xam ne da ko dul man nga gaaw lijjanti aajo sa mbokk mi donte sakkuwu ko sax kenn ngi nii ku ñu wax Sufyaan ibnu Uyayna dafa am ku ñëw di mbokkam di sàkku ci moom aajo mu dimbale ko ba àggal beru fi barab di jooy soxnaam ñëw ne ko ah waaw looy jooy yow kay xanaa dangaa war a bég sa mbokkum jullit ñëw indi aajo nga fajal ko mu ne ko dara taxul may jooy lu may aajo woo gim aajo woo yëguma ko ba mu ñëw di ma ko laaj ñëw gim ñëw di ma laaj aajoom te man yëguma woon ne daa am aajo loolu moo may jooyloo nga xool ko xool fa mu toll ak yéene jana mu rëyee bokk na ci tegg nii mooy gaawantu lu baax boo ko bëggee def bul ci diisoo lu bon kay moom xanaa bu mënta ñàkk nga diisoo ca ndax ñu fànq la waaye lu baax moom alxuraan nee na fastabixul xayraat saari'u ila maxfira min rabbikum li nga def ci lu baax lu mu rëy jàppe ko muy lu tuuti bul ñax ka nga ko defal bu ko loraat laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha mbokk yi fi may jeexale mooy def njekk te dëkk ci dana la jural nga am yërmaane yàlla inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin yàlla neen sama yërmaane jege na lool jaam ñi nga xam ne dañuy rafetal jëme ci samay jaam day tax nga yàlla bëgg la wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin rafetal leen yàlla daa bëgg ñi rafetal day tax yàlla ànd ak yow inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun waaye day saxal xéewal gi nekk fi yow mbooleem ba ngeen xàmmee ba seen jooni tey ku ngeen fi mas a gis muy def lu baax rek lay am kër goo gis sax ñu yittewoo di dimbale miskin yi moo xam ay donga lañ moo xam way néew doole la kër ga day dëkk ci naat waxtu nekk te it nag am na dogal yoo xam ne suñu borom mën na koo fanq te fekk da koo jaare ci lu baax loo doon def day tax itam doomi aadama yi bëgg la
nit ñi saa yoo dëkkee ci def lu baax dañu lay bëgg dañu lay ñaanal foo xam ne doo ko fekk te day tax itam ak cofeel am sa digganteeg doomi aadama yi. mbokki jullit yi kenn ku nekk bu mu wax ne man damaa amagul alal moo tax mënumaa def lu baax, damaa amagul alal moo tax mënumaa def njekk, déedéet. yonent yàlla Muhammad nee na soo amul alal sax xanaa nga ubbi sa xar kanam ba ku la gis xam ne méréwoo ko. bul xeeb ci lu baax dara, walaw an talqa axaaka bi wajhin taliq, donte da ngay dajeeg sa mbokkum jullit sax nga ubbil ko sa kanam ba mu yëg ne ambaloo ko dara. lu baax loolu mbokki jullit yi suñu borom yàlla day mbiram moo tax yàlla mi ngi rafetal jëme ci jaam ñi te jaam ñi amuñu luñ koy jëriñ. yàlla day rafetal jëme ci ab yéefar, di rafetal jëme ci ab naafiq, di rafetal jëme ci ab kàccoor, te ñooña buñ noppee mën naa am sax mu jox leen loo xam ne buñ noppee dañ ko koy moye, waaye du tax mukk mu dakkal la mu ko doon defal. kon saa boo xamee ne yow yaa ngi rafetal jëme ci jaam bi, xamal ne yàlla xam na ne yaa ngi melo woo xam ne ci ay meloom la bokk. te yàlla boo yoree dara ci melo yi mu yor di bari borom yërmaande, yàlla da lay yërëm, di borom njéggal, yàlla da lay jéggal, di borom rafetal. yéen ñi nga xam ne ay docteur ngeen, nit ñu indi leen ko mu néew doole, xàmmeetut kaw ak suuf, rikk waay ci seen liggéey boobu na ngeen rafetal jëme ci moom ci kàddu yi ngeen koy wax, ci ni ngeen di jëflanteeg moom. bu leen ko becc ngeene, jàpp leen ne kii ne yéen ak moom benn ngeen, ay doomi aadama ngeen, xëy na rek yàlla da koo nattu mu nekk koo xam ne si daa tawat. yéen ñi nga xam ne ngeen jàngalee alquranul karim, léeg-léeg nit indi leen doom joo xam ne mënta fay, soo ko mënee yóbbaale ngir yàlla nga yóbbaale ko. soo ko mënta yóbbaale te am koo ca mën a waxal ne ko am na jaa yàlla ju fi indi doomu de te mënta fay, soo ko taxawee mën naa am mu xëy mokkal alxuraan, xëy yor daara ju mag di jàngale te lu mu jàngale siyaaba ja dugg sa biir compte. yow mi nga xam ne ab maçon nga, yow mi nga xam ne ouvrier nga, sa liggéey boobu mën nga cee rafetal. liggéey boobu mën nga cee rafetal. bul jàpp ne faaw nit ki lay liggéeyloo daa war a teew rek nga soog a man def lu rafet, déedéet. mbokki jullit yi rafetal suñu borom yàlla da koo bëgg lool, te ak payam mooy rafetal. yàlla ëllëg ñeem dugal àjjana nee na dañ doon def lu rafet moo tax ma dugal leen àjjana. hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. yàlla na nu yàlla boole ci way rafetal yi, yàlla na nu yàlla boole ci way rafetal yi, yàlla na nu yàlla boole ci way rafetal yi. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده حمدا كثيرا طيبا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
assalaamu aleykum wa rahmatullah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. astaghfirullah. subhanallah wa bihamdihi. allahu la ilaha illa huwa. subhanallah wa bihamdihi.